Sénégal Tunsu. mais si loo nekk yaa ngi am jàmm bu baax a baax mais dama la xamee si bopp koñ bi nii rek. Ah bon, man de dama la xamal yow si koñ bi nii moo tax nag ah. man la Moussa directeur Marodi TV mais n'est-ce pas yow xam nga Marodi TV n'est-ce pas Marodi TV tamit dawal série mag yooyu noonu yaa ma gën a xam ni. Ah bon, wax nga dëgg yow yaay directeur Marodi TV. waaw xam nga man Pod et Marichou dama ko bëgg man na laay def nag ba bokk ci série boobu nag jàppale ma si bokk. oui mais yow na sa xel dal préparé na yow ne saison 5 bi da nga ciy bokk saison 5 bi di ñëw nii waaw léegi ñu waayal tournage sax yow da nga ciy bokk préparé mais après da nga ma jox sa numéro téléphone rek ah. waaw mais jàppale ma si bu baax na ma bokk si série boobu dama ko yàgg bëgg Pod et Marichou. oui mais loolu na sa xel dal bu baax a baax su ma xamoon seen kër ni sax bu subaa ni mun naa woo Pod ñu doxantu fa noonu naan si ataaya pëp caaf xam na nag bàyyi tey dalu ma si. no. waaw Moussa sama yaay nee na yow lay xaar nee nga ñëw jël si sa mbalit yooyu noonu. waa kii fu mu jógee ba naan ay mbalit yow xanaa da ngaa juum xooli feneen waay. waaw man jomiwu ma Moussa dama jël sa mbalit sama yaay dalaa fay xaalisam mu ngi noonu di woo police nag. xoolal lii rek yéen ñu wax di sañ mën a fen gi xoolal rek dama jël sa mbalit mën nga fen trop. No. xoolal c'est la première et la dernière fois may dox nga may dogaale nekkee fi nii rek di fen wala jël sa mbalit naan ay Pod et Marichou ak Meursault à Brigade c'est la première et la dernière fois nag boobu ngand bi. non kii dafa juum xam nga fu mu jógee naa ma ay mbalit man la directeur Marodi TV. asalaamaaleykum waaw mbokk yi ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax te ñu ngi leen di wax rek su fekkee ne ku bees nga ci chaîne bi nga abonné te nga bës ci cloche bi pour nga bañ a raté benn vidéo am na yeneen vidéo yuy ñëw yu dàq yi ni sax yu dàq yi ni foofu mais yow abonné rek pour suñ dugalee vidéo bi nga mën see jot waaw te doo sonn waaw ñu lay ñaan nga abonné da nga partager aimer liker